asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi kilifa yi fi teew te sëñ Alhaji Fàllu tudd leen léegi muy sunu waajur yi mën nañ cee ràññee sunu baay sëriñ Modou Nar Bousso ak sunu yeneen kilifa yi sëriñ Alhaji Fàllu Bousso xalifa sëriñ Afiye sëriñ Alhaji Fàllu Bousso xalifa sëriñ Masamba Kanni waaye tamit kilifa gi nga xam ne mooy kilifa barab bi di sëriñ Baara Bousso mi nga xam ne moom ak njabootuk sëriñ Saa Bousso waaye di kilifa waa kër sëriñ Baara Bousso di kilifa tamit waa kër sëriñ Moussa moom sëriñ Saa Bousso ak kilifa yi fi teew yépp yiñ ci ràññee mel ne sëriñ Abdourahmane Ñang sëriñ Bousso mu sëriñ Moustapha Absatou ak sëriñ Lamine Bousso xalifa sëriñ Bousso Safoor ak kilifa yi fi nekk yépp ñu ngi leen di nuyu ak sunu bokki mbàkke yi fi nekk yépp mën nañ ci ràññee sëriñ Cheikhouna Mbàkke mu daam ak njabootuk sëriñ Mouhamadou Daam ñu xam leen bu baax seen diggante ak kër gi di nuyu tamit soxna yi fi teew yépp ñu ngi leen di nuyu di am mbégte bu baax a baax it di sof sunu kàddu rek ci kàddu yi kilifa yi nga xam ne ñoo jàll léegi ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne indi nañ ko mu doon loo xam ne muassasatu saqafatul islamiya li usratil Mbusoobe xam ngeen ne askanu Mbusoobe ak nu ci waay mën a bokke bu ñuy indi ay waxtaan wala ay tomb faaw dañ ko war a wuutale ak dañ ko war a jàngat bu baax a baax moo tax sëriñ Fallou Bousso Abdoul Moutalib ak sëriñ Fallou Tamba ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite wàllu xam-xam bi ak ñi ñu ko àndal jàpp naa tomb bii ñu tànn séddale ko sunu ñaari mag ñu baax ñii di al imaam sëriñ Mbacke Abdourahmane ak imaam sëriñ Fallou Bousso Assane yaakaar naa ne ñi koy topp ak ñi fi teew ay bind yu am solo la loolu nag liñ ci jublu mooy message yi ñu jàllale ci usra bi mu doon loo xam ne boo ko gisee da nga xam ne qualité la da nga xam ne it doon na loo xam ne am na jubluwaay buñ ci jublu dëgg-dëgg te jamono laaj ko loolu bokk na ci kon bokk yi sëriñ Abdoul Ahad Ñang mi doon modéré jataay bi wax na ko ci tàmbali bi jataay bii jataay la yoo xam ne bokk na ci waajal bis bi nga xam ne dañ koy jagleel sunu maam yu baax yooyu di sëriñ Bousso bi ak sëriñ Saa Bousso te muassasatu saxaafa li usratil Mbusoobe muy mbooloo mi nga xam ne ñoo lëkkale njabootuk sëriñ Bousso bi ak sëriñ Saa Bousso di ko amal di daje nag ñaari weer yu nekk di jokk ak bokk ak a jëflante yu rafet ci fànn gu nekk mu doon mbooloo mu am doole moo xam ne lëkkale na njaboot gépp ci njiitul nag kilifa gi nga xam ne mooy kilifa njabootuk Mbusoobe di bàyyi sëriñ Mbusoobe Bousso moom sëriñ Masamba Fati sa bàyyi sëriñ Mbusoobe Bousso Bangaaj ndawa mag fi loo xam ne moom lay yabal mu ko fi teewal waxtu wu nekk di sëriñ Omar Bousso moom sëriñ Modou Xari ñi ngi koy nuyu te di ko siyaara di ko ñaanal bu baax a baax di nuyu sëriñ Baara Bousso mi nga xam ne moom ak ki njabootuk sëriñ Saa Bousso gépp te teew nekk fii ci kër gi mi ngi ci jataay bi siyaare naa ko léegi bu doon koo xam ne wax na ma ne léegi ne ma yëngu yi ñu def yépp maa ngi koy déglu di ko rafetlu ñaan ay ñaan yu rëy rëy kon moom it yàlla na ko yàlla may gudd fan may ko wér su ko defee kon li président muassasa bi doon wax ci jotal cant yi ñun dañuy ñëw ci liggéey bi nga xam ne muassasa bi mi ngi koy taxawee ngir fàttali yenn yi ak soññee loolu nag ni ma ko waxee léegi xam ngeen ne jataay bi bokk na ci jataay yi ñuy waajale bis bi kon incha allah le 26 décembre ci la ñuy daje fee ca Mbàkke Bawol pencum Mbusoobe kon lii jataayub xam-xam la waaye jataayub communication la ci képp koo xam ne yaa ngi ñuy topp mu laaj nag ay waajtaay yoo xam ne dafay aju ci ñun ci suñ bopp li ci jiitu mooy daayira sët yi xam ngeen ne njabootug Mbusoobe ak nu ci waay mën a bokke ak noo mën a sant askan wu yaatu la te it fa tabarakallahu bis yi Mbusoobe yi ngeen di dégg yépp bis bi moo ko lëkkale moo leen lëkkale moo xam njabootuk sëriñ Seexu Bousso wala njabootuk sëriñ Mbàkke Bousso wala njabootuk sëriñ Omar ba ci suuf
wala waa kër sëriñ Saa Bousso njabootuk sëriñ Mor Soxna ba ci sëriñ Baara sëriñ Yuusuf sëriñ Moussa sëriñ Omar Fadiang ak njaboot gi yëpp moo xam góor ñi tamit ak jigéen ñi moo xam njabootuk soxna Xari soxna Awa jaar ci soxna Mariama Soxna ak ñëpp bis boo gis ñuy def rek bis bii mooy dàtt bi muassasa bi moo lëkkale njaboot gépp te jàpp naa ne ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ jaadu na ñoom yëngu yi nga xam ne doon nañ ko def ak te maam ñi doon ko taxawee daa ci sonn lool ci luy jëmal diine ak boole ak bokk ak jokk ko kon war nañoo wéyal ndono loolu rek mooy jubluwaay bi mooy lépp loo xam ne mooy lim fi bàyyi woon ci boole suñu bopp xam ngeen ne askan la woo xam ne naka jekk benn bopp lañ ku ci mag rek ñëpp topp ci sa ginnaaw kon loolu rek lañ fas yéene sàmm ñu nekk ci seenu ron ngir wéyal ndono li nga xam ne mooy ndonol diine ak ndonol xam-xam ak jokk ak bokk kon ku teew ci jotaay bi wala nga ñuy seetaan te xamoo woon muassasa bi lii jubluwaayam loolu mooy jubluwaayam buñ dajee ñaari weer yu nekkit su bis bii ñëwee ñu daje fee ca Mbakke yandu fa jàng alquran ak xasida jokk ak bokk dem siyaare ji barabu sëriñ bu soobee sëriñ bi ñaan ñu yeewiku ba beneen yoon loolu nag kon waajtaay yi ma wax dafay laaj kon mbooloo mi nga xam ne ñoo lëkkale njaboot gi muy daayira sët yi nekk ci kër yëpp ñu waajal ñuy séddale ñu xaw a dal tuuti daayira sët yi nekk ci kër yi yëpp ñu waajal teewaay mobilisation bu mat sëkk ci teew góor ak jigéen waaye andi addi yi moom bu ñëwee balaa bis ba sax moo gën njabootuk sëriñ Baara Bousso gii nag ak sëriñ Moussa Bousso ñoom seen addiye teew na léegi mu toll ci juróom-benn fukki junni 300,000 loolu tamit dafa mat a béral ndax yéen a jiitu seegun jataay bii ngeen ñu dalal rek ak bernde yi ak ni ngeen ko fonke doy na sëkk waaye su ngeen jëlee addiye ju toll noonu joxe ko it jaadu nañu béral ko ci mbooloo mi ba ñëpp dégg ko ngir man cee roy kon ñi ngi leen di sant ci loolu di leen gërëm ci loolu kon la ñuy soññi daayira sët yëpp ñoom ñëpp jot nañ seeni leetar kon li ci des mooy teew ak teewal ak taxaw ca bis ba kon ñu ngi leen ciy soññ bu baax a baax a baax di soññ tamit muassasa basmala bi nga xam ne ñu ngi ci ronu muassasa saxaafali usratil Mbusoobe muassasa basmala mooy sunuy doom sunuy jarbaat yi nga xam ne amaguñ fanweeri at te xam nga ne mbooloo mu nar a dem mu nekk suñu amee ndaw yu leen taw dal na xel kon ñoom it ñu ngi leen di soññ di leen sant ci seen taxawaay ndax luy yëngu ak luy taxawaay rek ñoom ñoo ko def ñu may ñu dégloo tuuti su ko defee kon ñi ngi sant bu baax a baax commission yi nga xam ne taxawal nañ ko mën nañ ci jiital commission communication sëriñ Mourtala Bousso Thierno jiite ko xam ngeen ne gis ngeen ne dëkk bi affiche yi ak jataay yi nga xam ne ñu ngi koy amal yëpp macha allah mi ngi jàll bu baax waaye di sant bu baax commission culturelle bii nga xam ne sëñ Fallou Bousso Tamba moo koy coordonné waaye sëñ Fallou Abdoul Moutalib jiite ko nga xam ne ñoom ñooy taxawee jataay yi xam-xam yi muy lu am solo ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant bu baax a baax commission bi nga xam ne ñooy dem ci kilifa yi sëñ Alaaji Fallou Bousso ña nga nekk ci ak sëriñ Xaadim Ñang ñoom ñoo demoon ci Cheikh Mamadou Muntaxa ngir jotali ko liggéey bi ak kilifa yi yoon wi waaye di sant commission finance bi nga xam ne sëriñ Jiiri Abdoul Wadoud Bousso moo ko jiite ak sëñ Fallou Mbakke ak sëñ Babacar Mbakke Njoogu ak ñi ñu àndal ñoom ñooy dem ci kilifa yi nga xam ne ay bokk lañ te yor ay barabu liggéeyukaay wala ñu doon ay bokk te am yéene jàpp ci mbooloo mi ñu jëflanteek ñoom ci ñaar laaj leen seeni logo ngir ñu doon sponsor ci bis bi ba noppi it nag wax leen ñu jàpp ci bis bi bu baax ci ñaari jàppin moo xam ci bis bi ak liggéey bee ñuy defal sëriñ Bousso bi ak sëriñ Saa Bousso fële ci Mbàkke ñooñu nag am na ci bokk yoo xam ne wuy si nañ ci joxe lu am solo am na ci ñoo xam ne nag ñi ngi leen di xaar ñi ngi xaar seenug joxe ci sponsor yi ko jële baas bi nga xam ne sëñ Moussa Bousso maam Asta moo ko yor di luye ay baas di def liggéey bu am solo ci sponsor yi la bokk seen bitik kër xaadim muy waa sëriñ Mbàkke Kanni Bousso sëriñ Mbàkke Bousso am di Bilal jiite ko Touba Belel Kanka Yire
sëñ Abdoulahan Mbàkke ak sëñ Jili Mbàkke moom sëriñ Baara mu sëriñ Ndaam Roqee Jatara ñoom ñoo ko jiite di jarbaati ñu bari ci kër gi ñoom it ci lañ bokk. Taysirul Azir Kanka Yire nekk fii ci Touba 28 sëriñ Jili Mbàkke mu sëriñ Njoogu jiite ko moom it taxawaayam rafet na lool. Okas Touba Cargo sëriñ Bousso moom sëriñ Moustapha Hafsatu mii jiite ko waxtu wi démb rek ñu ngi woon ci këram ngir leeral ko liggéey bi ak wax ko ne ko it sponsor nga ci bis bi moom it ñu ngi séntu taxawaayam bu baax a baax. Entreprise Daarul Xadim Teriding Pilis sëñ Seexuna Mbàkke Tafsir xam naa daa tukki woon waaye su déggee suñ kàddu moom it ñu ngi koy waaj a seeti ñu ngi séntu taxawaayam. Kojale TV sunu moomeel ci sponsor yi la bokk sëriñ Abdoulahad bu sa maam Asta moo ko jiite waaye gis ngeen ne communication bi jàpp na ci bu baax a baax. Poroxaan construction bâtiment sëriñ Cheikh Bousso moom sëriñ Baara mi dëkk fii moom entreprise boobu moom it ñu ngi koy ñaanal entreprise am barkeel ci sponsor yi la bokk jàpp na ci liggéey bu baax a baax indi na addiyee ju am solo. waa kër Sayar Quincaillerie Générale sëriñ Seexuna Bousso moom sëriñ Seexuna mu sëriñ Omar jàpp na ci lool moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Huile Binta di diwlin bi nga xam ne moom la ñu taamu sëñ Abdul Karim Mbàkke ak sëñ Fàllu Mbàkke jiite ko ñoom it sponsor bu am solo lañ ci bis bi taxaw nañ ci taxawaay bu rëy ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ñoom waa Huile Binta mu sëñ Abdul Karim mu sëñ Bas mu sëñ Modou Boussa Dieng di ñu am solo. kon su ko defee ñooñu dafay am solo ci mbir mu nekk ñu koy teg tamit di ko àndale di ko dëppale ak jamono ngir lii dox mën a dox ni ko sëñ bi di leen doon waxee léegi njàng mi njëkk mi ak mu mujj mi kon it bis yii ak daje yu mel nii ñu nit dañ ko war di dëppale ak jamono ndax lii dox mën a dox ñu wane leen ñoom mbokk yi yorub liggéey ba noppi nag ñu jàpp ci luy doxal liggéey bi kon moo tax ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. ñi ngi sant tamit niñ ko waxee presse bi yëpp muy presse bi ñu àndal liggéey bi di ci jiital Rafaahi TV moom mi nga xam ne dañuy jàppale ci liggéey bi moom la ñu àndal ren ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ak Kojale TV ñoom ñaar ñooy ñi ngi leen di sant di leen gërëm ak ñi nga xam ne dañ ciy jàpp ànd nañoo ak ñun di ci jàpp te sëñ Abdou Khadir Anta di leen jiite sëñ Jili Bousso mën nañ cee ràññee As-Samadiya Académie Minan ak Alxadimiya waaye di sant suñu photographe bi nga xam ne moom it jàmbaar la photo yu leer lay def muy focus photo yaakaar naa noonu la tudd waa ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm moom it ci taxawaayam di sant rajo yi ñu àndal yëpp yi teew ak yi teewul moo xam rajo Lamp Fall rajo Jant bi ICAP Benno FM RTS ak rajo yi ñu àndal yëpp ñoom it ñu ngi leen di sant xam ngeen ne yéen a ngi dégg kii booba léegi su ko defee nag képp koo xam ne nag sëtub sëriñ Bousso bi nga wala sëtub sëriñ Saa Bousso di kenn moo xam góor wala jigéen ñi ngi lay séentu sa jaayante bopp képp kuy jaayante nag mën nga koo yónnee ci numéro Wave wala Orange Money su ko defee affiche bi da ngeen ko gis ci groupe bu famille Mbusoobe dana dem tamit ci groupe bi daayira sët yëpp ndax dana dugg ci bureau famille Mbusoobe ñoom danañ ko partagé waat loolu nag képp koo xam ne bëgg ngaa jaayante nga jaayante ci 77 658 88 45 wala 77 649 46 85 da nga jot Serigne Fallou Touba wala Serigne Djili Abdoul Wadoud loolu ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax su ko defee kon kàddu yi mujj rek mooy soññ suñ bopp soññu leen ñiñ sañ a sonn muy ndaw ñi ci lu am solo li nga xam ne taxawal nañ ko te mu jafe lool ndax jamono ji àgg na foo xam ne ñi bokk bëgg laneen sax loo xam ne lu saayir la du lu baax du diine ñi ngi boole seen bopp di doon benn rawatina ñun ñi nga xam ne dañoo dond lu baax fas ko yéenee doxal kon booloo jot na gën naa jot kon bu ñu yàlla dimbalee ñu am lu toll nii indi ko ba fii kon war nañ cee gën a jàpp war koo gën a fonk ci taxawaay ak ci dox ak wax rawatina ndaw li nga xam ne toll na ci
kon ñu ngi leen di soññ bu baax a baax ñu jàpp ci bu baax a baax te teew ci bis bi te fonk ko liggéey yi nga xam ne it mi ngi ci kanam waxoon nañ leen ne li ñu leen digoon mooy magal gi incha allah ñu yóbbu ko ci soowu barabu sëriñ Bousso bi boobu foofu nag day cosaan ci askan wi ndax sëriñ Bousso bi ko sëriñ Touba jëlee naawel ba mu ñëw sëriñ bi dafa génn kërug boppam jox ko mu nekkoon ci soowu barabam fi ñu ko denc jàkkaam la woon yàlla dogal maire sëriñ Abdou Mbacké Ndaw ñu dox ànd ak moom ba mu jox ñu fa ay terrain miiré nañ ko ba mu daj xëy na ay bâtiment moo fa amagut kon su ko defee képp koo xam ne am nga man-man tamit nga jàpp ci liggéey boobu ngir incha allah magal gi nag di mën a amee foofu su ko defee ñu mën faa jëmmal kër googu mën faa jëmmal daaray sëriñ Bousso bi ak sëriñ Saa Bousso ni ko noonu barabu sëriñ Saa Bousso bee nekk naawel sëriñ Bousso mii moo ko liggéeyoon miire ko jaadu na it ñu jëmmal ko ndax yooyu yëpp ay taxawaay la yoo xam ne mënut a ñàkk kon su ko defee ñu ngi soññ suñu bopp di soññ bokk yi ci jëpp yaakaar naa kàddu yi la bureau muassasa bi waxoon ne nañ ko jotal leeral ko ngir ñi teew dégg ko ñi ñuy seetaan tamit mën koo dégg kon ñu ngi leen di soññ yéen ñëpp ci le 26 décembre incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu